woo ñi nga xam ne ñi ngi koy woo ñi nga xam ne seen i loxo laale woon na ci nit ki démb jàpp tey nombre yu bëri na ñu fàttali ne ñi nga xam ne woolu na leen ci ëpp na ñaar téeméeri nit problème bi nag daal di ñi nga xam ne ñoom la seen i tur gën a siiw bu leen woowee bu ci journaliste jotee ci lay gën a siiw ci noppi nit ñi waaye bis bu set gaa yi ngi dugg ko génn ñii ñi ngi leen di woo nga am retour de parquet wala ñu bàyyiwaat la nga dem contrôle judiciaire maanaam jamono bii ñu wax ak yéen moom bëri na ci ñoo xam ne fi mu toll nii pour ñu mën a génn réew mi faw mbir yi ñu leeral ko ba pare am na ci ñoo xam ne seen i mbir noonu lay demee waaye daal nañ jàpp ne ñi nga xam ne ñoo leen ci woolu kenn xamut mu toll lim bi bëri na trop ndax li koy firnde rek mooy fi mu toll nii bi mu commencé ak léegi am na tur yoo xam ne yéen a ngi ko ci dégg te miinu leen lu woon leen bu baax a baax ci wàllum politique wala sax seen i yëngu-yëngu ci réew mi li ko waral maanaam am na ci ñoo xam ne seen tur ñu ci bëri ñu ngi koy doog a jàpp tey donc kon ci wàllum Covid 19 boobu parce que DAGE bu ministère des sports ñu di ko wax Mamadou Niang Ngom moom démb ci talaata bi dañ ko déféré ca parquet bu fekkente ne aussi ku ñuy wax Mamadou Sène nekk ancien DAGE bu ministère de la jeunesse moom it démb ci talaata dañ ko déféré parquet mooy DAGE bu ministère de la jeunesse ci wetu Pape Malick Ndour beneen bi desam tout ci Covid 19 bi Mamadou Sène nekk DC bu Kawsara business service moom it démb ci talaata bi dañ ko déféré mooy DC bu Kawsara business mooy itam démb ci talaata bi woon dañ ko déféré voilà lii résultat yu démb yi la ba tey démb itam ci Covid 19 bi Djibril Kane nekk directeur bu Ecopress moom it démb ci talaata bi dañ ko déféré moom Djibril Kane moom ba tey tamit ci Covid 19 bi Fatou Fati nekk directrice bu STRAF moom it déféré nañ ko woon démb ci talaata bi fële ca parquet muy Fatou Fati xam nga ñooñu ñëpp tur yooyu gars yi ñu leen woon fond Covid 19 ba tey Samba Fall nekk directeur bu Oprost moom it démb ci talaata bi dañ ko déféré moom itam ca parquet voilà moom it dañ ko déféré démb ci Covid 19 ba tey le communicateur traditionnel Abdoul Aziz Mbaye moom miin ngeen ko moom it observateur bind na ci ne démb ci talaata bi ko déféré fële ca parquet Abdoul Aziz Mbaye yaa faama moom xam na ne ci groupe Futurs Médias lay liggéey waaye terewut observateur gis nga ko daal dinay ñëw bind ci moom wax na Abdoul Aziz Mbaye n'aurait pas fourni toutes les justificatifs des 150 millions francs CFA alloués aux communicateurs traditionnels mu ne Abdoul Aziz Mbaye 150 millions yi indiwul ci lépp ay leeral yi nga xam ne moo leen ko joxla woon gaañ loolu observateur ñoo ko bind ci moom Covid 19 ba tey artiste Baba Amdi moom it démb ci talaata bi dañ ko déféroon ca parquet lii lépp lu ñeel coronavirus bi kon dafa mel ne cas yi nañ ko doon joxee mas na cee desiwaat ci fond Covid bi ba tey ñu ne 81,7 millions de francs maanaam lu toll ak 81 millions Baba Amdi indiw ci ay leeral ci 150 millions et quelques yi mu doon joxe lu toll ak 81 millions xamut moom mënut a wax nit ñi fii la ko dugal ba tey styliste bi di Zeydia Guèye moom it def démb dañ ko defeeroon parquet waaye bu leen fàtte ne moom caution 50 millions yi fu daf ko teg taabal ji pour bañ a dem kaso voilà moom nag ñu fàtte ne 50 millions la laaloon ci wàllu masque yi nga xam ne waroon na koo defar ak yu mel noonu waaye système ba day lu nébuleuse la maanaam lu lëndëm ci moom ngir mu mën ko kii ndax moom nee naan moo jiite fédération des couturières xam naa lii de boo demoon tey nekk marché gi de xamuñu ne sax kii moo ne ca kanam ci Covid 19 bi ñu ne les mises en cause poursuivies pour escroquerie porte sur les deniers publics ak ay faux usage de faux ñu ne daal gars yi ci topp yëpp ñu leen topp ci wàllum escroquerie yoo xam ne deniers publics la ak ay faux usage de faux ay documents yu jaarul yoon polémique ñu ne daal mbirum Abdou Nguer bi nga xam ne moom jamono bii ba tey rek mu ngi ci ay loxo yoon gaañaa ngay continuer di wax ci ay mbiram ba tey jot ne des na xamaat ay mbiram dara ci kanam tegu loxo Abdou Nguer Barthélémy Dias ci wàllum politique day dénoncé na nee na loolu wàllum dictature rampante la maanaam daal dictature goo xam daal nguur gi ñu ngi koy teg ci kaw askan wi bi gën di yaatu loolu la Barthélémy Dias wax Abdou Nguer ak tegu loxoom Pape Djibril Fall ma ngi koy ñaaw lépp yàpp ne rek bëgg tëj gémmiñu nit ñi la daal ne wax day ñu ngi dénoncé bu baax a baax ni nga xam ne noonu la ministre de la justice di accélérer yenn dossiers yi gars yi maanaam daal mel ne yàkkamti gars yi xiif leen ba dal ci seen kaw Pape Djibril Fall nee na mi ngi interpellé union des magistrats du Sénégal
ngir daal ñu boucler wu taxaw ci ginnaaw ministre de la justice ndax gis na ne gars yi ñu ngi koy xoqatal waa union des magistrats nag wax na xam ngeen tey ji jàlle naa ko ci sama bulletin soir yi ma doon jàlle tey comme ñoom génn nañ tey wax Pape Djibril Fall nee na day dafa constaté ne ay nit yu bëri premier ministre bëgg na leen a menacé na leen pour envoyer leen prison te day ñoom ñëpp bu ñu am sant dara dana dem prison comme ni mu ko waxee Pape Djibril Fall nee na Sénégal mérito lii te day sunu justice bi dañ ko bëgg a def mbirum moomeelu benn côté ñu koy jëfandikoo di dal ci kaw ay nit loolu Pape Djibril Fall xam ne démb ci conférence de presse am bi Pape Djibril Fall nee na justice day nee na pouvoir boppam la bu moom waaye nekkul ab administration maanaam lu mel ne rek benn kuréel ñoo ko moom comme ni ma waxee léegi di ko dale ci beneen kuréel nan xam ne seen pouvoiru bopp la nu yor nous serons très vigilants Pape Djibril Fall mooy wax nee na daan bàyyi xel bu baax ci licenciement yi nga xam ne mi ngi am maanaam dàq yi ñuy dàq liggéeykat yi nee day ci société publique yi nee na ñoo ngi ci teg bët te tamit danañ ko bàyyi xel te danañ ko topp ci luñ ci man te nee na day nous avons des documents qui attestent la réalité le gouvernement n'a pas les bonnes informations mu ne day ñun am nañ kayit wala xaatim yi firndeel jëf jooju la waaye li nga xam ne moom la ci état bi di wax wala ñu di ko joxe du lu wér nous avons un chef du gouvernement aérien incapable de résoudre l'urgence de ce pays ñu ne daal ñun am nan gouvernement bu aérien maanaam daal boo xam ne moom day daw vitesse bu kawee rek boo xam ne mënul xamul tam fan lay jëmale réew mi Pape Djibril Fall nee na Sonko est loin de la réalité et inconscient d'urgence maanaam daal Ousmane Sonko xamul li xew te it xamul li xew ngir taxaw ci askan wi ci ñu gën a gaawee campagne agricole 2025 premier ministre Ousmane Sonko nee na danañ génne 130 milliards teg ko ci kaw taabal gi jàppalee ko baykat yi ngir ñu mën a dem ci nawet bu baax boo xam ne daal di nangu lépp daal di baawaan saawaan ci campagne agricole 2025 boobu Ousmane Sonko annoncé na ne danañ tàmbali joxe loolu intrant yi danañ ko commencé joxe ci la 25 avril bii ci leen commencé joxe intrant yi ci 125 milliards yooyu ma wax léegi campagne agricole 2025 Ousmane Sonko day annoncé na ne danañ fay tamit arrière yi maanaam ñi nga xam ne amee loolu nañ leen opérateurs yi ñu waroon na jox dañ leen fay seen xaalis ñoom ñëpp ci diggante avril ak mois de mai maanaam diggante weer wii ak weeni jëm danañ ci fay mboolem ay arrière yi ñi amee doon ay bor ci wàllum immigration teg nañ ñaari loxo fële ca Rosso ci ay trafic migrant maanaam ñaar ñoo xam daal xëy na ñoo doon ay convoyeur di yóbbu ndaw ñi fële ca Rosso teg nañ leen fa loxo ca Goudomp Moussa Dramé adjoint maire bu Dioudoubou placé nañ ko sous mandat de dépôt maanaam yóbbu nañ ko kaso di ko topp ay saaga yoo xam ne daf ko amal ci réseaux sociaux bi moom Moussa Dramé moom ca Mali gouvernement ba day tëj na ay bureau yoo xam ne géant minier bu canadien bi ñuy wax Brick Gold nekk ca Bamako xam ngeen ne Canada ak Mali moom fi mu toll nii seen diggante ñoo ko wut ca noonu tamit Tchad Mohamed Idriss Déby Itno day accusé na ne ay médias étrangers day dafa mel ne dañ leen di fay ñuy soutenir lenn ci seen i noon waaye nag taxaw temm ci ñaawal wala salteel deru réew moom ca Soudan le chef du paramilitaire bu FSR di Mohamed Hamdan Daglo annoncé la mise en place du gouvernement rival waay sam gouvernement rival teg beneen gouvernement mu janoog beneen gouvernement xanaa loolu moom mooy xeex rek la conférence de presse à Londres bi doon am ca Londres regroupé na des vingtaines de pays d'organisation levé plus de 800 millions d'euros pour aide humanitaire maanaam daal 800 millions d'euros yoo xam ne ca Soudan lañ ko fas yéene jëmal di conférence bu ñu amal ca Londres ngir dimbale nit ñi askan wa dëkk foofu ca Soudan la conférence de Londres lance un nouvel appel de faveur d'une cessez-le-feu immédiate ñu ne day ba tey sa conférence boobu doon am ca Angleterre lu ñeel Soudan day ñi ngay sàkku ñu daal di dakkal xeexee jàppante yi fam ci nu mu gën a gaawee ca Soudan lu toll ak 125 000 personnes yoo xam ne daw nañ jóge seen kër téeméer ak juróom-ñett fukk yi ñàkk seen bakkan ci mois de mars bii loolu waa UNI ñoo ko xamle ci xeex yi nga xam ne ngi am fële ca Soudan du Sud. ba tey rek tey xibaari bitim réew France ak Algérie day dafa mel ne jàppoon naa ne seen i mbir yaa ngay gën a woyof waaye dafa mel ne coow laa ngay gën a jëm kaw de ndax lu toll ak fukk ak ñaar ci ay diplomate yu Algérie moom la France dàq ba noppi yëmu ci daal di woo ambassade am ba nekkoon ca Alger ca capitale ba kon France ak Algérie dafa mel ne seen i mbir a ngay bëgg gën a yënguwaat ca Liban l'armée Israël ñi ngi daal di dëggal ne frappe bi nga xam ne waa Israël ñu ngi ko doon amal fële ca Liban faat nañ ci benn chef bu nekk ca Hezbollah
ca Ukraine gouverneur bu région Soumy bi nga xam ne bërki démb ay frappe la fa Russie amaloon gouverneur ba dàq nañ ko dañ koo limogé xam naa waa Ukraine ñoom ñoo ko limogé